asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Al Wirdul Maxuus ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara Sëriñ Amsatu ñoo ngi lay siyaare bu baax di la jaajëfal. waaw xam naa ni day jamonoy màggal ga ba léegi bari na ay wax yu aju ci wàllu awraad yi, wax yoo xam ne daal am na ci yu demee sax. waaw ay wax yoo xam ne daanaka ni diine ji yéesale ay xol koy wax, la ñuy wax amuñu ci benn tegtal, ndax mbirum yàlla akub jaamam moom koo xam ni sa daraja àggul foofa, nitu yàlla yi fa ñuy waxe ak la ñuy def, koo xam ni sa daraja ak sa xam-xam àggu fa, soo ko bëggee natt mbaa nga weddi ko di nga dugal sa bopp ci gaalu alkande goo xam ne doo ca gaaw a génn. ndax sunu borom gëneelam dafa yaatu. inna al fadla bi yadillahi yuti man yashaau wallahu waasiun alimun. qul waxal ni inna al fadla naka ngëneel bi yadillahi mi ngi ci loxol yàlla, yuti da koy dikkee man yashaau ku soob na ko. waaw sunu borom moom gëneelam li ko wax soob la koy jox. wallahu yàlla waasiun aji yaatu la alimun aji xam na. te dafa bokk ci maanaam tawhid biñ koy jàng, dañ lay jàngal ni sunu borom nekkul ku ñuy gax, maanaam li ñuy wax mukrah nekkul mukrahan ku ñuy gàcc nangam faaw nga def ko. yafaalu ma yashaau, yàlla lu ko soob lay def. ilam loolu nag ci la mayee gaay yàlla ca seen daraja yu kawe. yonent yi sax bokku leen yamale, da leen a ñenn ñi ñoo gën a kawe ñu ca des. ñii mu def leen ay rusul, ñii mu yamale leen ci daraja yi nabi yi ñu nekk ci an bi, ñii mu boole leen ci ulul asmi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci kaw ñëpp. te dala ci saxaaba yi sax tolluwuñu ay daraja, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn na ci ñoom fukki nit ni nee na ñii dañuy dem àjjana. jox na ak jagleel ahlu badrin, ahlu bayatu ridwan, ku ci nekk ak lala sun borom jagleel. wali yi nga xam ne tam ñoo ñëw seen ginnaaw, ku ci nekk ak lala yàlla jagleel. moo tax ku ca bëgg a noppalu daal jëf ak seeni wax, ku ca bëgg a noppalu te bañ caa alku moom dangay yem fa nga xam rek. waaye ngëneelu suñ borom moom ku ko bëgg a yaatal, ku ko bëgg a xatal, di nga sonn lool. gaa yi wax yépp nag li leen dal lépp du dara lu weesu ñàkk a nangul sëriñ bi rek. waaw ñàkk a nangul sëriñ bi rek. te loolu nag yàgg naa am. ci Abdul Qadir Jilaani ba mu wootee, ñii dañ koo nangu, ñii lànkal ko. Abul Hasan as-Saazali ba mu wootee, ñenn ñi dañ ko nangul, ñi ci des bañal ko. bokk na ci sax kii ñuy wax Ibnu Taymiya, xam nga diggam ak Abul Hasan Saazali amoon na ab ñagas kon loolu yàgg na fi. Cheikh Ahmad Tijaani mi gis nga bi mu wootee am na ñoo xam ni dañ ko weddi lool, yemuñu ci weddi ko sax waaye di ko fexeel ba loolaa ko jële woon ay Algérie ñu sànni bi ko ca désert ba nga xam ni mooy Abi Zamxum. foofa la nekk ba suñ borom defal ko fa tawfiixi mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. teewul ñu di ko weddi ba jële ko fa indi ko Faas bii nga xam ne foofu la mujj. même ba muy nekk Faas sax teewul ay boroomi xam-xam dañ ko doon weddi. kon Cheikh Ahmadul Xadim bu
wootee ci réew mi am ñu ko nangul ci ay boroomi xam-xam ci nit ñu ñuul ak ñu weex ñoo xam ne kenn du werante seen xam-xam ak seenu yegg ci yàlla. kon su amee ñeneen ñu koy weddi lépp luñ ne sëriñ bi am na ko ñu ne loolu amut, murit yee koy wax rek waaye loolu amul, su boobaa tam dañ leen di classé rek fañ classé woon gaay ñi nga xam ne dañuy weddi. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu sunu borom daf koo may loo xam ne ni dajale ci jamono, ndax boo xoolee digganteem ak Cheikh Abdul Qadir al Jilaani yaatu na lool, wax na ca lu bare bari. nga xool digganteem ak Abil Hasan as-Saazali nga gis ne diggante bu yaatu la lool xam ne sëriñ bi wax na ca lu bare bare digganteem ak Abul Hasan as-Saazali. ngay gis bayt woowu muy wax naan laqad laamani al-muxtaaru fi tarki wirdihi. loola la ko waralan mooy bi mu jëlee wirdu Saazaliya dem ba xam ni bàyyi ga jot na ci moom mu bàyyi ko, te Abil Hasan as-Saazali nekkan koo xam ni jàpp gi sëriñ bi jàppoon wirdam yi amoon na ca mbégte lool, amoon ca bànneex. loolu moo waralan mu jóg ànd ak mbooloo ñëw ci moom ci baat yi wax ak moom ca wax yooyee. te boo demee ci al-majmu al-mustamila bi nga xam ne Cheikh Abdoulaye Lahad ci ndigalam lañ ko binde woon, ci lañ ko mooloon, bataaxal bi muy béy fi ma doon junji bataaxal la boo xam ne sëriñ bee ko wax. te bataaxal boo ko déggee ci ngay xam diggante yonent bi ak sëriñ Tuuba ak ñetti sëriñ yooyu. sëriñ bi daa wax ne bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala man asina li fi an aqula abyatan fi waxidin min ali baytihi. loolu wax ju leer la. bam ne bismillahi rahmani rahim maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan rahim dinañ koy firee ca maanaa yaak lam ëmb lépp. mu ne allahumma salli wa sallim wa barik yàlla na nga julli dolli xéewal dolli teral barkeel ala man ca ka nga xam ne asina lii moo ma digal, ala man asina lii moo ma digal fi an aqula ma wax abyaatan ay bayit fi waaxidin ci kenn min ali bayti yi ci koo xam ne ci àllul bayti la bokk, muy Cheikh Abil Hasan as-Saazali yu. mu ni yàlla na yàlla dolli xéewal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ma digal ni ma naa wax ay bayit tagge ko Cheikh Abil Hasan as-Saazali. kama madaxtu Cheikh Abdul Qadir al Jilaani naka ma tagge woon ak xasida Cheikh Abdul Qadir al Jilaani, xasida googa wa Cheikh Ahmad at-Tijaani niki ma tagge woon ak xasida ci Cheikh Ahmad at-Tijaani, ndax ñett ñi ku ci nekk sëtub yonent bi la. sëriñ bi bi mu taggee ñaar ñi nee na yonent bi moo ma digal ni naa tagg aji ñetteel ji muy Abil Hasan Saasili. sëriñ bi wax ne alal jamii ridwanullahi tabaraka wa taala, yàlla na nekk ci ñëpp ngërëmal suñu borom. moo tax gaa yooyu di wax naan sëriñ bi daa woyofal yoonu Tijaan wala dafa amul nekkul ko honnête, ñooy xamuñu sëñ Tuubaa, xamuñu Seexul Xadiim. ndax sëñ Tuubaa ñett ñii def leen a fonk lool li mu fonk yeneen gaa yi. dégg nga li mu wax alal jamii ridwanullahi tabaraka wa taala, yàlla nekk ci ñëpp ngërëmal suñu borom. mu ni nag wa ala
maanaam man azina lii mu ni sayidina kama ca namm nag man azina lii ki ma digal fi an aqula abyaatan ma wax ay bayit kan la sayidina muhammad wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na yonent bi moo ma digal ni naa tagg Cheikh Abil Hasan As-Saazili loolu nag fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur kum neex gëmal kum neex bàyyi waaye sëriñ bi moom wax na ko ba noppi ñi koy nangoot nangu nañ ko waaye yaakaar naa ku nangul ni Cheikh Ahmad At-Tijaani radiyallahu anhu gise naa yonent bi mu jox ko wér du nga gëm ko su la Sëriñ Tuubaa ne yonent bi nee na ma nangam war nga koo gëm waaw te Cheikh Ahmad At-Tijaani ginnaaw bu ko al imaamul kurdi joxe salaatul fatihi ca la doo a gis yonent bi loolu maam Seydil Xaaji Malik radiyallahu anhu wax na ko wa baadama qaddamahu al kurdi raa nabiyal Mustafa safiyi moo tax daal boo nangulee kële war ngaa nangul kii ndax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk lu ñuy wax léegi nag Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daa di wax ni ridallahi an cheikhin xalaa xayra bawaabin abil xasani alfardi alali inda tawaabi huwa alfardu inda allahi maari a misluhu bi awraadihi qad jaani xayru aswaabin nee na ridallahi ngërëmal sun boroom ma an cheikhin yàlla nekk ci sëriñ boo xam ne xadaa xëy na nekk xayra bawaabin ngeen ji bëkk nekk maanaam ñi jigéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp nee na Abil Hasan As-Saazili mooy ki gën a jige Abil Hasan mooy Abil Hasan alfardi aji wéet ja al ali alfardul jaami nag ñi jàng tasawuf xam nañ lu muy tekki inda tawaabin fas yàlla ma nga xam mooy aji jéggale aji nangu jig tuub mu ne Abul Hasan As-Saazili moom huwa alfardu mooy aji wéet ja inda allahi mooy ka nga xam ne fardul jaami maari misluhu mosuñoo gis ku mel ni moom mu ni bi awraadihi ca wirdam ya qad jaani la ma dikkee xayru aswaabin ngeen ji yool kon tagg woowu Sëriñ Tuubaa digganteem la ak Cheikh Abil Hasan As-Saazili waaye nag mu teg ca ni laqad laamani almuxtaaru fi tarki zikrihi bi madxi lahu iswirduhu saara jalbaabi alayhi rida hadin hadaani bi wirdihi wa fuxtu bihi inda nabi kulla ahbaabi waaw mu ne laqad laamani yedd na ma almuxtaaru ku ñu tànn ka fi tarki zikrihi ci bàyyi wirdam wa bi madxi lahu nee na ba ma koy tax is ngir wirduhu saara jalbaabi nee na wirdam wa dafa mujjoon mel ni ab jàllaabi ci man ali yaana nekk cam rida hadin nee na ngërëmal aji jub hadaani bi wirdihi yàlla mi nga xam ne moo ma jubalan ca wirdu Saazili yow wa fuxtu bi ca laa kawe woon inda nabi fas yonent bi kulla ahbaan mboolem soppeya mu ni laqad jaani lizawri xisbul ali lada julusi bi awraadin jala xayra bawaabin laqad jaani dikkeel na ma xisbul ali mooy xisbullahi ba nga xam ne humul muflixuun nee na ñëwal nañ ma lizawri ngir siyaare foofu nag mën naa jàpp Cheikh Abil Hasan As-Saazili ak mbooloo moom àndaloon mën naa jàppit li ñuy wax xisbullahi humul muflixuun xisbul ali la wax la daa julus samak jekki bi awraadin ca wirdam ya jalaa feeñ na xayra ba waawel yi bëkk néeg ba xam nga lii bi ko Sëriñ Tuubaa di wax booba su fekkan moom addunaa ko tax a jóg wala wane boppam wala nii laa toll wala woote lu nekkul ci moom kon nii mu waxe du ni waxe waaye kii waxin bi lii mu wax diggante yonent bi la ak Cheikh Abil Hasan As-Saazili yi loolu yoonu kenn nekku ci waaw noonu mu ko defe ci diggam ak Cheikh Abil Hasan As-Saazili noonu la ko defe ci Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu
ndax bataaxal bii nga xam wax nañ ni Seydina Ali Seck la ko bind lim ci wax lu leer nañ ñi la mooy dafa na nga xam ni xam-xam boo xam ni bu ñu mën a dogu la te nga am xam-xam boo xam ne yaqiin la ci ni suñu la laajee silsila bii ma la jox muy wirdu lazim bii ma la jox te mu jóge ci Ahmad Tijaani kan moo la ko jox mu ni ko waxal ni ki bind xaraf yi muy Seexul Xadiim moo ka ko jox mi ngi ko jële ci Seexuna Ahmad Tijaani ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko joxe maanaam yonent bi moo ko digal mu jox ko mu ni ta adduban maaxu ngir tegginu ànd ak moom loola lañ cay déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo digal Cheikhul Xadim maanaam mu jëfandikoo wirdi waaye ci kaw mu jaar ci ki ko yonent bi joxoon te mooy Cheikh Ahmad Tijaani loola nag jotewul dara ak la ñu bindoon ni lii mooy sa tarixa Tijaani loola moom ku cay xuloo demal xuloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax ngay digal ci Ahmad Tijaani muy jox ci Ahmadu Bamba wird waaw loolu moom ku koy xuloo rek mën ngaa dem xuloo yonent bi waaye ñun moom suñu yoon nekku ca sëriñ bee ko wax gëm nañ ko waaw sëriñ bee ko wax gëm nañ ko teyit ku war a nangu ni Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu salaatul fatihi bii mi ngi ko jële woon ci imaamul kurdi te ginnaaw gi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal mu dellu ci salaatul fatihi waaw kon ku mën a nangu loola war ngaa mën a nangu Sëriñ Tuubaa li waaw te it nag nit yàlla yi daal suñ bëggee noppalu dañuy boole ñëpp jàpp leen ku ci wax loo lu tolloog sama xel nga nangu ko su waxee loo xam ne nag xamoo ko nga maandu ca waaye daal daa saw làmmiñ daal di ko wax muy ñiy wax ci côté murit yeeg ñiy wax ci côté tijaan yépp képp ku ci wax lu dul noona na la wóor ni ëllëg ci nga ko layoog sa borom bataaxal bi moom lañu fekk te mu dëppoo ak li sëriñ bi waxoon ci majmoo bi ndax sëriñ Tuuba waajuram ñëpp xam nañu tariqatul qadiriya la nekkoon sëriñ bi tam yàgg na ci tariqatul qadiriya lool jël na ko ci ñu baree bari loolu mu bind sax wax ne laysu muhaqiqiina wax gaa yi di yëngutu sëriñ bi mu koy wax sax jubluwu ci yeneen tariqa yi maanaam mi ngi ci jublu ñam doon jëlee wirdu qadir ci ñoom ñooña la ci jublu te jublu ci ñëpp dañu ñenn ñi rek xam na ne am na ci ñoo xam ne amuñu woon darajey ndigalul joxe ga waaw loolu la ci jublu te loolu Sëriñ Tuuba am na ku ñu xam ci réew mi koo xam ne suñu ko waxoon ñëpp xam ko mos naa dikkeel Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi mu nekkee njaarim kookee ba mu ñëwee nuyoo sëriñ bi xamal ko ni ko kat moom sëriñ ba ko doon jàngal moom la tàggu bi muy ñëw ci Sëriñ Tuuba ci njaarim Sëriñ Tuuba waxtaan ak moom laaj ko sa digg ak moom nu mu demee maanaam sëriñ bi ko doon jàngal sa digg ak moom nu mu demee mu ne ko diw day wax dëgg yàlla fa laa jànge alquran jàng fa xam-xam ba ma fay jóge it may na ma wirdu tijaan def na ma it muqaddam nee na Sëriñ Tuuba ni ko jàngal gi de wér na maye wér gi tamit wér na waaye taqdim gi nag wérul muqaddam gi moom wérut
nee na mu ni ko waaw lu tax wérul sëriñ bi ni ko diw sàngam moomu kat amul ijaasatul itlaq ci tarixa tijaan, ijaasa muqayyad la am boo xam ne ci juróom fukki nit rek la yam. te yow mii fukk ak juróom sun borom xamal na ma ne ma yow mii yaay juróom fukki nit ak juróom ñu mu may tariqa bi, te mi ngi yemoon ci juróom fukk. nee na kooka ni ko li nga wax de moom li ma ci gën a leer daal xam naa ne man mooy maay juróom fukki nit ak juróom ñu mu defal ijaasa. Sëriñ Tuubaa ni ko mu ni ko waaw léegi kon nu may def? sëriñ bi ni ko joxaat nañ la ci ndigal. li lay xamal ne Sëriñ Tuubaa moom maanaam kenn tënku ko ci lenn, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal. su ko yonent bi ne defal lii mu def ko, su ko ne bu ko def du ko def. loola nag moom ni ma ko waxee rek moom kum na xareetam moom xam naa ne sag dund dut waaw la sëriñ bi waxal ne qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu wala albaaba, loolu rek moo la lay dal. nee na ci ngoon googu mu ko sëriñ bi waxe ni ko joxaat nañ la ci ndigalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ndigalu Cheikh Ahmad Tidiane. nee na ba mu demee ci ngoon gi la liggéey wirdu woowee nam ko daan liggéeyee. ci guddi gi mu gént gis Cheikh Ahmad Tidiane gis rasulullahi. ba mu ñëwaatee ci Sëriñ Tuubaa ni ko man de dama bëgg na faf jokk ci yow kat, ndax wirdu wii kat lii ma ci gis musuma ko cee gis. sëriñ bi da ko ni toogal foofee, lépp loo ci war a am daañu la ko ci defal. loolu sëriñ bee ko wax. kum neex moo am, kum naqari moo am, dégg nga. loolu tamit la ca toppaat mooy Cheikh Ahmad bin Baddin digganteem ak Sëriñ Tuuba ak digganteem ak Cheikh Ahmad Tidiane ak digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola ku yër dim fekk ko ca. Cheikh Mohamad Lamine Diop moo ko bind. kon Sëriñ Tuuba digganteem ak awliyaa yi, digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loola xusuusiya la ci moom. loola nag tekkiwul jëfewul dara ak sart yi ñu waxoon ci tarixa tijaaniya ak nañ ko war a jëfandikoo. sëriñ bi moom teggiwu ca leen. sëriñ bi nekkul woon sax kuy toog di joxe wirdu tijaan ñu naan moom day joxe moo jox diw sàngam jox diw sàngam, déedéet. mbir yu mel nii ci yu daan gaar rek lay amee, comme diggante Cheikh Ahmad bin Baddin moomu ak moom, diggante sëriñ Seydina Aliou Seck Wanaar ak góor gi nga xam ni moom laa doon wax léegi rek la, waaye nekkul woon ni sax sëriñ bi moom dafa toogoon di joxe awraad yooyu di wane ni tarixa boobu dama caa am sañ-sañ wala kilifteef, déedéet. loola moom du wan mbiram, ndax sëriñ bi mbirum tarixa ak mbirum wirdu moom daaw ko xàjjatle. waaw daawul xàjjatle. wirdu boppam wi sax ku mu ko musaa jox soo yoree waneen wird dana naan bu ko bàyyi. booleel yëpp soo ko mënee nuurun ala nuurin la daan wax. li may jeexale nag sëriñ Hamza mooy, xam nga nitu yàlla yi seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi nangu ne ñoom dañuy gis sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom. soo demee ci téere Cheikh Mamadou Fadal bun Maamin radiallahu anhu bi mu tuddee naatul bidayat wa tawsifu nihayat, daf say nettali kenn ci njabootam koo xam ni dafa mosoon a dem Makka. nee na ba mu demee Makka mu daje fa ak ku ñuy wax Cheikh Abdurahman al Afandi. waaw kenn ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal moo demoon Makka. Cheikh Mamadou Fadal bun Maamin Haydara moo demoon Makka daje fa ak benn nitu yàlla bu ñuy wax Cheikh Abdurahman al Afandi.
nee na kooku moo ko xamal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ma la tegtal te it yonent bi moo ma xamal Cheikh Mohamad Fadal bul Maamin ni ma mooy xalifaam mu ni ko xamal na ma ko lu mat juróomi at daal di ko ni sax aj gi may aj moom laa yéene yool bi nee na ko nag mu ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat moo ma xamal ni secret sàngam bi ñu tuddee sirrul xaa mu ni ko sirru boobu kat yonent bi moo ma xamal ni mi ngeek yow te yow yaa ma ko war a jox yow yaa ma ko war a jox nga xam ni loola diggante ñaari nit yàlla la yonent bi tegtal na moroomam ak yonent bi tegtal na kenn ci ay soppeem mu tegtal ko koo xam ni yor na mbóot mu war a jëm ci moom moo na bu neexam sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko rek waaye loola mooy seen mbir ñoom nitu yàlla yi noonu la ñuy doxee moo tax tasawuf néew na nga fekk nitu tasawuf di weddi moroomu nitam nitu yàlla piir nga gëm ko nekk taalibe xam tasawuf bu baax néew na ngay weddi loolu de man Sénégal gi rek laa ko gis xañ na du ma ni amul nag du ma ni amul waaye Sénégal gi daal laa gis ab sufiyanke bu ne moom day dund tasawuf fekk nit yàlla bu mag bu am daraja ju kawe nga di ko inkaar waaw nga di ko inkaar loolu moom Sénégal rek laa ko gis xam naa daal waroon nañuy jàng téere boobu ñuy wax ifhamul munkir aljaani waaw téere boobu daal buñ ko jàngoon ñun ñëpp dinañu amal njariñ lool